ndokkeel gannaaw bu ñuy sant yàlla julli ci yonent bi di indi ak yéen ay bayaanaat ci ay mbir mii ñuy jublu di shahru ramadan al mubarak ñu ci ànd ak yéen seen chaîne YouTube Gande TV ñoom lañ ci àndal incha allah ñuy fas yéene waxtaan ak yéen ci préparation weeru koor wi ñu jublu nga xam ne ñetti weer yu toftaloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne rajab mooy shahrullahil muazzam weeru yàlla la mu ne chaabaan mooy weeram mu ne ramadan mooy shahru ummati kon ramadan mooy weeru xeet wi mu nekk weer woo xam ne weer wu ñu préparé la weeru promotion la weeru lakk ay bàkkaar la weeru jàng alquran la weeru bennoo la surtout bennoo rawaate na nag buñ demee ba ca séentu ba nga xam ne yonent bi dafa waxoon ne su ngeen dematee ba saxbaan am ñaar fukk ak juróom-ñeent na ngeen séentu su ngeen séentoo ngeen woor su ngeen séentoo séen ngeen woor su ngeen séentoo séenu leen ngeen complété ko fanweer yi fan mooy 30 jours kon nga xam ne weer 29 jours mooy aadaam wante su làqoo ba gisuñu ko nañ compté fanweer yonent bi defe naa at yi mu def Madinatu Munawwara la fa ëpp ci lam fa woor buñ ko kon xoolee ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent lay doon lu ci ëpp ca weer ya ma fa jot a woor ci weeru Ramadan kon weeru koor woowu di ñëw daal ñi ngi koy waajal te niñ koy waajale mooy raxas suñu xol ba mu set jéem a fexe ba weer wi buy dem ñu bokk ñi nga xam ne am na ñett ci yii ndax weer wi ñetti parti la awaluhu rahma awsatuhu maxfira axiruhu itqun min an naar ñu fexe ba bañ a perte benn ci yooyu rawaate na nag njëggal rawaate na yërmane rawaate na goreel ca safara yal nañu ko yàlla def yàlla bu ñu umpu mu nekk weer woo xam ne weeru jàng alquran la weeru joxe la yonent bi ku taboon la waaye ajwadu ma yakunu fi ramadan ni mu doon tab bu taboon 100% bu weeru koor ñëw day tab 200% dafa mooy gën a tab ngelaw lu mu am joxe ko moom sallallahu alayhi wasallam ngir xam tiyaaba ji nekk ci joxe rawaate na ci weeru koor kon képp koo xam ne yàlla may na la ñaar wala ñett yoo xam ne da nga koy jëfandikoo ñaari tàndarma soo ko amee jëlal benn ba nga jox ko sa mbokku jullit parce que yonent bi wax na ne ki woor ba ngoon nga dogal ko da nga am yool bu toll ba mu am te du wàññi ca la mu am dara surtout it bu ñu wooree nañ fexe ba suñ cër yi woor ndax yonent bi nee na man lam yada xawla zuur wala amala bihi fa laysa lillahi xaaja an yadaa taama wa sharabahu yonent bi nee na képp koo xam ne soo wooree woor gi da ngaa bàyyi lekk bàyyi naan kese waaye téewu lay waxi caaxaan téewu lay jëw téewu lay rambaaje nee na sa koor googu doo ci am lenn lu dul xiifi wala yaasu billaah yàlla nu ci yàlla musal koor ni mu tànge ni mu mettee nga def koo parte amoo ci lu dul xiif ilal joox wal atas yàlla nu ci yàlla musal kon ñi ngi ñaax suñu bopp di ñaax ñëpp di fàttali suñu bopp di fàttali ñëpp ñu góorgóorlu séentu weer wii di ñëw di shahru ramadan al mubarak teeroo ko bennoo teeroo ko yërmande teeroo ko yaatal teeroo ko tabe teeroo ko jàng alxuraan surtout képp koo xam ne yàlla dimbali la nga mën a liir lu mu néew bis bu nekk na nga fexe ba jàng benn xisb wala ñaari xisb ci weeru koor yi parce que borom xam-xam dañuy wax ne bi azami zamani wal makaani tuxsamu taatu ma al isyaani jamono bu mel ni jamono weeru koor lépp loo di def day augmenté wu day fulu naka noonu place bu mel ni jàkka wala place bu mel ni makkatal mukarram lépp loo fa def dafay fulu naka noonu bu dee ci tiyaaba la day fulu gën a bëri bu dee ci bàkkaar la day gën a bëri kon weeru koor soo ci moyee yàlla say bàkkaar day gën a bëri soo ci jaamoo yàlla sa tiyaaba day gën a bëri place bu mel ni jàkka soo ci jaamoo yàlla sa tiyaaba day gën a bëri boo julee ci jàkka benn rakka day wecci ñaar fukki rakka ak juróom-ñaar yow julli ci kër ga weeru koor tamit kasaalika boo ci jàng alxuraan dafay ëpp loolu ci boo ko jàng ci beneen weer bu dul weeru koor boo naafilaa ci weeru koor dafay ëpp doole beneen naafila bu dul ci weeru koor kon weeru koor daal mu ngi noonu ñun ñëpp ñu waajal ko yàlla fi yàlla fekk bàyyi ñu fekke ko te romb ko ay at yu bëree bëri te lépp lu ñu ci def yàlla nangul ñu ko jégal ñu suñu bàkkaar ñu am ci ñett yooyu mu wax te mooy awaluhu rahma awsatuhu maxfira axiruhu itqun min an naar
yàlla bu mu ñu ump yàlla bu mu leen ump kon daal dafa mel ni mën nañu taxawi ni foofu ñu ngi nuyu suñ mbokk yi di waa Sadiq TV waa seen Gande TV suñ mbokk yooyu ñoo fi ñëw tey di ñu jël ñi ngi rafetlu bu baax seen teewaay di ñaan chaîne bi yàlla na ko yàlla avancé ba mu nekk bokk ci organe de média yi gën a rëy ci réew mi yàlla mën na ko wa ma zalika alallahi bi aziz wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu